dikkati na dëgg-dëgg gàmmu am na de waaye ras dim am na ci réew mi tribune yéene kaay ne ma laaj ba mooy lan moo waral ñu bëgg nag dëgg-dëgg toroxal ba mu ne tott moom Ousmane Sonko mi leader bu Pastef la ñu daal di jël ay photoom ne ko dajj nag ci réseaux sociaux yi ñëpp di gis tribune yéene kaay naan man gendarmerie lan moo tax mu bëgg toroxal Ousmane Sonko ay photo yoo xam ne ñu ngi ko jël ci seen biir blindé ñu ne déeta waaye waxtu wa nga xam ne nee na ñoo yaay dañuy libéré Ousmane Sonko mu dugg ci biir këram moom Ousmane naka la tëb ci blindé bi ngir di duggaat ci woto bi dafa daal di mel ni ku fa xastalu mel ni ku xaw daanu ma ne la vidéo yooyu yëpp ñu daal di koy jël jébbal ko ku ñuy wax Anita kan mooy Anita TV kan moo làqu ci ginnaaw soxna soo see tribune yéen a kaay lii la xëy samp laaj 24 heures yéen a kaay mel ni ku naan kon réew mi fii la toll def lu ne weng te dara du la ci fekk fii la toll barki Demboy Njaay la ñu attaqué cortège bu Bougane Gueye Dany tribune yéen a kaay ne ko kaay maa xam cortège bu Bougane ba kay ca Kaffrine lañ ko daal di caxatee 24 heures yéen a kaay naan ko ci focus village la Bougane Gueye Dany nekkoon tribune yéen a kaay ne ko ca focus village boobee la doon wéyal dem di ut essence ca Kaffrine ñu daal di koy caxatee lu toll ci ñeent fukk ci nervi daal di koy fekk moom ak cortège am ca Kaffrine daal di leen di attaqué moom Ousmane Sonko di ñaawlu attaque yooyee Sonko ni ki démb ba muy janook askan wi naan leen Bougane Gueye Dany attaqué nan ko ca Kaffrine Bougane Gueye Dany ni gees daal di koy jiiñ ay nervi yu Abdoulaye Seydou Sow lan la ci gendarmerie war a keneen def tribune yéene kaay naan kon waaye Bougane Gueye Dany ma nga ca la mu nekkoon 2 millions carton yu xonk moom la fas yéene sédd sénégalais yi naan leen joxoñ leen ko fu ngeen toll naan président Macky Sall du am ñetteel bi mandat waaye tam dialogue bi ci boppam ànduñ ca le mandat naan kon gaa yi nag ña ngay wuy ji tribune yéene kaay ne ko mani la wax ji mooy lan moo tax gendarmerie bëgg a toroxal Ousmane Sonko direct news ne en tout cas takk deri moom daal dina ñuy freiner Ousmane Sonko bien bon xam nga daf fi woote karawaan boo xam ni sigi coor lay jógee daal di bàbbeeku ñëw ci Ndakaaru takk der yi ne ko coppet moom Ousmane Sonko daal di andi këram si te kër góor gi daal di ne rab le quotidien naan kon fi mu ne kay Sonko cib ku wër fa la ne dañ koo daal di bloqué këram du génn te kenn du génn gis ko terewul Sonko ngay woo xale yi ci fitna naan leen résistance réew mi quotidien naan kon bloqué nañ ko këram de waaye Ndakaaru jël joob Sangomar moom tàkk na critique yéene kaay naan kon Sénégal nag mbaa jëmul ci kaw dañoo tëj Ousmane Sonko ci këram réew mi daal di tàkk ni ki démb le Témoin yéene kaay ne ko tegal foofu sa loxo ma xamal la ni nag réew mi tàkk na këru ministre Serigne Mbaye Thiam ak Abdou Latif Coulibaly ak Matar Ba taal nañ ko ñaari bus Dakar dem dikk ñu taal ko ca Liberté 6 ay installation yoo xam ne ngir BRT bi lañ caxatee toj ko ñaari station Total ñu ciblé leen ay quartier yu ci mel ni Liberté 6 Sacré-Cœur 3 ak VDN daal dina ñuy yàq tali yeeg lépp lu fa nekkoon ci kaw tali ba Antoine Félix Diome ak Abdou Karim Fofana ngay andi ay gindi waa Cogère naan gat sa ñoom it la ñu woote fayu critique yéen kaay naan mbaa demunu ci kaw laa ne L'Observateur naan kon mani la ba kor bi yaaru jumaa ji nekk Sacré-Cœur dañu koo daal di taal critique ne ko mbaa jëmunu ci kaw ndax ñaari fana des ci verdict ba ca àtteeb Adji Sarr ba 24 heures yéen kaay naan kan mooy wax dal ci réew mi ndax nag fi mu ne soxla nañ ko lool réewum Sénégal tàng na sursoi naan kon bari nay tàkk bari nay deret ju tuuru ci réew mi fanweeri nit ak ñeent jàpp nañ leen ca Tamba fukki nit ak juróom ca Kolda réew mi ko di naan man jàpp nañ ko waaye dina metti ci ñoom wala Ousmane Sonko mii day dina mel ni xal woo xam ne teg nañ ko seen digg loxo l'info yéene kaay naan man waaye ñoom it dawuñ ci saala de képp koo xam ne F24 nga bokk wala ca Yewwi démb ba nga demee seeti Ousmane Sonko dañu laa gaza ne la jóge fii le mandat yéene kaay naan man mbaa ñëwam gii ci Ndakaaru juralu ko guuta moom Ousmane Sonko le peuple quotidien naan man tëj nañ ko këram ñaar ci pistolet yoo xam ne am nay munition ñu daal di koy jàpp ci moom jàpp ci Ousmane Sonko ay lance-pierre ay téléphone portable am ñu jàpp ko téléphone yi ba ñu ko fuuyee gis ci ay mbir Walf Quotidien naan man jàpp nañ ko waaye Ndakaaru jël joob Sangomar jaxasoona seenu kawoo dëgg moo daal di am ci Ndakaaru Sonko ci résidence surveillée mbedd maa ngay tàkk Antoine Félix Diome ci Libération yéene kaay naan bu amee ku caxatee loi bi état bi ci boppam daf ciy jëli pexe Ousmane Sonko naan askan wi ma ne la yéen a mën a jeexal lii ndax bu ngeen seetaanee ñu daal di may jàpp teg ma loxo réew mi doon fi jaam dana gën a sedd nangu nan sama ñaari téléphone jël sama ordinateur la ca des kay mooy génn ci mbedd mi jàmmaarloo ak ñoom lii quotidien daal di xëy samp laaj mbaadu Ousmane Sonko nag coow li mooy ay mbiram dafa nar a jeex gaaw 2 minutes pour lire l'essentiel naan taal nañu këram day waaye Serigne Mbaye Thiam fi mu ne dafa nekkoon ci tànku joyanti parti socialiste fas
yéene nag teg ci loxo ba dara lu ñaaw du jot parti bi tribune yéene kaay naan man booba bugaa na nga naan dialogue ba bu ca kenn dem 2 millions carton yu xonq lay fas yéene séddale képp kuy dem ci dialogue ba ñu talal la ko ca boobu la dialogue day moo ne Boubacar Camara mi xam le ni partem bii di PSC jéngu tabax jot nañu invitation daal dinay xam le ni fa mu nekkoon jógu ca dafa bëgg ñeneen ña nga xam ne wuy ji wuñ dialogue bi di waa F24 ñu daal di dialogue ñoom ci seen biir bu ko defee ñu ànd ak président Macky Sall wuy ji ñoom it dialogue ci seen biir ñu xool la nga xam ne boor bu nekk jël na ko ci saafara ngir Sénégal gu ñoŋ ñu teg ko ci table nag daal di jël la gën daal di koy waxtaanee gannaaw bi ñu xool ñett ciy médiateur ak 2 ciy mémorandum fas yéene nag soowe Sénégal ci kaw nga xam ne fas na ca yéen a sóobu le mandat yéene kaay naan man boobu la dialogue Aminata Lô Dieng def cay wuy ji moom ak partem bi di appel 3J xamle nan ne dialogue ba nag dem munu ca ngir amnistie kenn ndax nag amnistie Karim Meïssa Wade Khalifa Ababacar Sall mooy delloo réewum Sénégal gannaaw Aminata Lô Dieng naan dañuy dialogue ngir Sénégal moom boppam dañuy dialogue ngir tension yi am ci réew mi daal di wàññiku dañuy dialogue ngir njëg yu cher yi daal di wàññeeku dañuy dialogue ngir justice moom boppam mën a teg mbiri ci yoon waaye duñu nangu mukk ñuy dialogue ngir nag ñoo xam ne dañoo sàccalalu askan wi ñu leen koy jéggal le point yéene kaay naan man Pape Modou Fall ñemu woo parti yi jóge nañ ci fukk ak juróom egg fi mu ne ci 2 fukki parti ak ñeent ci dialogue boo xam ne suba war na door ci réew mi booba lii ko dajee mag may xamal ne li xew ci Ndakaaru day dafa mel ni waa Medina Njaj ba yëguñu ko Moussa Sow maire bu walal de coordonnateur bi PUMA daal dinay mobiliser ca Podor askan yi bàbbee ko ci dëkk yeeg dëkkaat yi wuy ji ko Moussa naan leen coow li lu muy bari bari ñaareelu juróomeet bu président Macky Sall lañu bëgg ci réew mi tribune yéene kaay naan man soxna yi Benno Bokk Yaakaar ñi ngi woo Sall ci mu sampaat ndëndëm tribune yéene kaay naan kon waxtu woowu réew maa ngay jëx-jëxi taal gaa ngi mel ni tuleeg maale source a naan kon deret ji di jëmbaa jolle tribune yéene kaay naan Monseigneur Benjamin Ndiaye naan réew moo xam ne jàmm amu fa réew moo may day tabax ko dina jafe lool ndax jàmm mooy ciment bi nga xam ne mooy tabax dëgëral dëgg dund ci société ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm